kon nuy sant yàlla waaye di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla mu dolli ay leer ak ay ngëneel ak ay xéewal ci sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallama nga xam ne mooy sayyidul awwalina wal axirina sayyidul arab wal ajam imaamul mursalina xaatimul anbiya'i aw xaatimul nabiina waaye di sant bu baax tey gërëm sunu sëriñ sunu yaakaar tey ak ëllëg sunu wasila sunu wasita sunu diggante ak sunu borom Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul mi nga xam ne la waykat ba waxoon rek alhamdulillahi ndéem doon naa murit bu dëggal luy dal ko ànd ak sëriñ Tuuba ëllëg na ma dal képp ku gis kii ma gis ba noppi seeti keneen na dem ma dem ba ma fii kii rek a dal sama xel ak dund moo ma ci doy suul dëddu moo ma ci doy bisu waññente ba Tuuba rek a dal sama xel kon nuy sant sëñ Tuuba bu baax a baax a baax ci boole gi munu boole ci boppam waaye dimbali gi munu dimbil waaye tànnal gi nu ko yàlla tànnal te mu tànnanu te nu gërëm ko yàlla na nu gërëm moom sëriñ bi noo ngi koy sant bu baax bokk yi ñu dellu seen émission bi nga xam ne mooy siratu cheikhul xadim taalibe Mbay Mbàkke Ñaŋ di ñaanal al cheikh Mouhamadul Muntaqa toogee jataayab cheikhul xadim te mate ko sëkk di jàmbaar di am mujahid di koo xamante ne ji yàlla dimbalee na ko yaar yoo xamante ne ji ku jiite aw nit mbooloom jullit bu nekk yaar yépp war na la muy Bachir ak Nazir saa yoo waree bégle nga bégle ba xol yépp tooy waaye saa yoo boo waree xuppe nga doon gaynde gi nga xamante ne ji yaay gën a tar loolu sëñ Tuubaa doon tagge alayhi salaatu wasalaam lahu leynu bi tasdiidi wal bisru bi satwi alayhi salaatu wasalaam saa bu mosaa nooy jotaa mooy gën a nooy kuy nooy sëriñ Tuubaa nee waaye nee na nag bu teengal jotee mooy teengal mooy gën a teengal kuy teeng Cheikh Mahamadul Muntaxa melokaan woonu di ko gis ci jëmmam ñoo ngi ñaan yàlla mu yàggal ko di ñaan yàlla mu wéral ko dolli ko kattan dolli ko tawfiq dolli ko ak wér ba li mu yéenee liggéey sëriñ Tuubaa lépp ci toolu Cheikhul Xadim bi mu am ci lu kawe njort am ci ngërëmul sëriñ Tuubaa gàttandu ko te nangul ko ab liggéeyam bi jaahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nuy ziar bu baax mbokk yépp li siwaat ci jataay bi fas yéene waxtaane waat jàmbaar ju màgg ju tedd jooju mu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul mi nga xam ne saay bu nekk ci moom la ñuy roote waaye saay bu nekk ci moom la ñuy sottee fan yi roote du jeex waaye fan yi sotte du fees mu Cheikhul Xadim radiyallahu anhu mi nga xam ne mooy baxrul buxuur géej baxrun la saxila la géej gi amut ak tefes Mawlana Cheikhul Xadim Sëriñ Tuubaa di jëmm joo xam ne war nañu jàngaat alquran bu baax kon dinañu joxoñ kuy sëñ Tuubaa dinañu gën a tegtal kuy sëñ Tuubaa des na ca gën a xamee yéeme gi mu yéeme moom Cheikhuna Ahmad al Xadim xam nga sëñ Tuubaa ne bu ma jiitu woon alquran tudd ma mbokki mbu soobee wi dañoo mas a ñëw seeti ko sëñ bi di leen xool ba yàgg mu ne leen fa lawla ayatu ma kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa xaatimi nabiin la raaytum ismu saahibikum hada fi ihda al ayati al mubtadiati wazkur fi lkitaabi thumma qaal walamma kaana al amru kadalik ju'ila ihtizazu asil azimi li qalamihi badalan min zalik sëñ bi bokki bu soobee yi dañ koy xool bis sëñ Tuubaa ne leen su dul woon ak la yàlla wax ci alquran ab yonent duutul ñëw ginnaaw rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon ne waskuru fil kitaabi yi ngeen di jàng ci téere bi da ngeen ci jàngaale waskuru fil kitaabi Ahmadou Bamba daan waaye ba yàlla xoolee ba xam ne noonu la yëf ya demee daa jël secret ba yëngal arash defal ma ko ci sama xalima su may bindati arash di jaayu nga xam ne ndeysaan bu daa bind aras day jaayu bu daa bind aras day jaayu ndax iza katabtu tazza arsul baaqi wa sabaxat malaikati baaq su daa bind rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam day ree addaxaka rabbi rasulallahi bi xattiyal muxsi aduwallah jinaas yi muy xeetale yi rasul day da ci daa bég tabassama al muxtaaru min jinaasi munzu bihi badaa bukal xanaasi
xasida yi di déglu rasulullahi diis ci kaw iblis ba mel ni kënu ko foq ci kawam soqi ko ci kawam kitaabati tubassirul musaffaa wa inda iblisa tafuuqu midfaa suy bind aras jaayu rasulullahi bëgg waaye iblis daw iza katabtu aw qara'tu harwala iblisa fawra naaman taqawwala moo tax sëñ bay jaxate ne ko say bind daana waral saytaane fecc ku daw yoneen bu tëdd ba muuñees la fan aras jaayo nga xam ne bind yi rek bind gi muy bind rek day waral yooyu yëpp alquranul karim ngir ne bu ñu ko jàngee mu jàngal nu sëñ Tuubaa mas naa wax mel na mag ne ko wa ma tawfiqiya illa billahi ndax xam nga lu ci yàlla jublu kooku ne ko déedéet sëñ bi ne ko mën la ci yàlla jublu wa ma tawfiqiya illa billah ji ci alquran waxaat mag ñi ne leen alhamdulillahi alladi hadana li hada googu xam nga lu ci yàlla jublu ñu ne ko déedéet sëñ bi ne mooy man ak yéen mooy noonu ñu ko topp daan ne moo tax sëñ bi ne day leen faral di wax baat yooyu ngir man wa ma tawfiqiya illa billah ak alhamdulillahi alladi hadana li hada kon alquran yàgg na di junju sëñ Tuubaa waaye ñu amaat ci meneen jàngat su xam Sëriñ Tuubaa position bi mu taxawee ngir ñu jàngat alquran mën a xam ne Seyxul Xadiim day cër boo xam ne yàllaa nu ko cëralal ñun ñi nga xamante ne ji ñooy waa sowwu jant ci ñu xam ne lu nu mën di jàpp ak fu nu mën di féete kanu yàlla cëral boole na moom tam doon xijjul suñ borom boo xam ne gise ko jiboog yàlla ni Sëriñ Tuubaa jiboog yàlla amut waaye des na koo xam bu baax jàngat ko mbokk yi loolu suñu jàngatee alquran dinañu ci leeral lu bari alquran day wax na wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula yàlla nee na xeet wu ci nekk yónni naa ca ndaw maanaam xeet wu man di doon wu nekk rek ëllëg yawmal xiyaam kenn mënta taxaw layoo yàlla ci ne ko sa woote gi kat daa gàtt ndax amulub yonent yàlla nee na xeet wu man di doon yónni naa fa ndaw daa di wax ne xeet wu man di doon yàlla yónni naa fa ku bokk ci ñoom yàlla ne yónni naa fa ku bokk ci ñoom fi mu ne boo xoolee alquran dafa am na muy waxee muy fi yàlla mas di yónni ab yonent day tànn jënn jëmm joo xam ne day bokk ci seen biir fa lay feeñe jamono maanaam am fa ay ndey am fa baay am fay nijaay am fa ay mag am fa ay rak am fa ay jarbaat am fa lépp yàlla tànn ko ràng ko makaarimal axlaaq muy jikko yu tedd yu baax yu sell waaye melal ko melokaan woo xam ne nii nag kenn du ko xool di ko yàpp kenn mënu koo jam ci genn wet def ca moom ay mbóotam ak ay secretam soloo ko yónni ko ci ñoom waaye ci ñoom lay bokk looloo tax alxuraan boo ko jàngee mu ne wa ila madyana aqaahum Shuayb wa ila aadin aqaahum Huud wa ila thamuda aqaahum Saalih ñenn ñoom man di doon yàlla nee na seen mbokk mu bokk ci ñoom laanaa si xeet ñu xam ko ma yónni ko ci ñoom waaye duma xool doxandéem boo xam ne ca àll ba la jóge mu ñëw di wax ak ñoom tey duma fa yebal malayka ku bokk ca ñoom laay yónni ci ñoom loolu itam bu amee ñu xam ne ñi yàlla di yónnee ñëpp ci ñoom itam yàlla day tànn koo xam ne bu ñëwee langage ba ñuy waxe lay waxe maanaam mun de ay wolof yàlla day tànn wolof boole leen ak moom ñu di ay naar yàlla tànnam naar boole leen ak ñoom ñu di ay espagnol yàlla tànn ca ñoom ñu di ay sinwaa mu tànn ci ñoom wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi yàlla nee na fu may yeble fu ne kama fay yebal langage ñooña lay yore di waxe ca langage woowee ñooñee di waxe waaye du ma tànn ab tubaab yónni ko ci wolof wala ma tànnam naar yónni ko ci anglais wala ci chinois wala dara déedéet ñoom man di doon rek dama fa yónni koo xam ne seen langage lay waxe daal di waxaat moom suñ borom ne wala kulli qawmin haat alquran la yàlla ne nit ñu man di doon ñu ne boole naa leen ak ku leen di gindi wala kulli qawmin haat boo demee ci tafsiru ibnu kasir dafa am nu ko lenn ci borom xam-xam ya gise ndax ku mel ne xiyaa ibnu rafi ni mu ko gise mooy ay daanaan mujahid koo xam ne da leen di woo ñu jëm ci jihaad gis-gisam gën a lëng jëm ci ak yonent ibnu abbas ne wala kulli qawmin haat ay qaid mooy koo xam ne da leen di jiite rek di leen orienté di leen leeralal ponk diine yi di leen tegtal yoonu diine islam malik ne ay yaduhum ilallahi azza wa jal mooy koo xam ne daf leen di woo rek orienté leen jëmi leen ci borom bi tabaraka wa taala waaye nag ñoo bokk fu ñu jëm li anna nabiyu saxixun wa daa li anna nabiyu qaidun wa daa wa hada kulluhu saxixun li anna nabiyu qaidun wa daa lépp wér na ndax ab yonent weesul lu may qaid ak daa
kon ab yonent daan ilallah la sëñ Tuubaa bi mu dikkee position boobu la taxawee sëñ Mansour Diaw ba mu koy woy dana ko daa ilallahi jalla fal mujibi lahu riddan wa naajin wa muhtadin ilallah sëñ Tuubaa woote na jëm ci yàlla ko wuy gi sëñ Tuubaa nag yetti mbir ñeel na ko ngërëmul yàlla gindeeku riddan wa muhtadin riddan jub ak jub ngërëmal yàlla ak mucc ak gindeeku jëm ci yàlla ku wuy ji ku nekk di nga am ñett yi léegi lan mooy mursal Sëriñ Abdul Ahad Mbakke dafa wax ne nabiyul mursal moo fiy jóg waaye mursal du fi jóg nabiyu mursal moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóge fi mu jeex waaye mursal nag Sëriñ Abdul Ahad nee na képp koy nekk ci nit naa leen yàlla nee nu di la déglu soo ko yëgee ak soo ko yëgut mursal nga ci saw nit yellante woon nga yëg ko nag ba di leen digal lu leen yàlla digal di leen teral lu leen yàlla teral kon Cheikhul Khadim moom nag dafa ñëw xam nga loolu dafa doon am jëkk yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee suñu borom na ko kaaf fa yow ci mboolem nit ñëpp laa la yónni ak jinne yi daan na ko nag waaye nag wa ansir ashirataka al aqrabin wa anzir ashirataka al aqrabin tàmbaleel ci sa bokki bopp yi la gën a jegeñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam tàmbale woote gi léegi loolu di wëy xam nga ne nit yàlla yi kenn ku ci nekk bu yàlla bëggee dimbali aw xeet kam leen di booleel day bokk ci misaal Baxdaat boo fa demee yàlla boole na leen ak jàmbaar joo xam ne ëllëg yawmal xiyaam mën naa taxaw ram waa Baxdaat bun amee ku ñuy bàkkoo ci mbirum yàlla kooka la ñuy teg te mate ko sëkk may kan Cheikh Abdou Khadir Jeylaani muy mbirum yàlla nga dem Faas sun borom sampal leen fa mbirum yàlla jàmbaar joo xam ne moom la ñuy bàkkoo ci yàlla moom war leen mën a taxaw ram leen yawmal xiyaam te mate ko sëkk may kan Ahmadou Tidiane Chérif feneen foo dem am nañ mbirum yàlla léegi boo ñëwee Sénégal kan la fi yàlla samp Cheikh Ahmadou Bamba Sëñ Tuubaa yàlla da koo samp fii ci Sénégal mu nekk koo xamante ne ji position ba Cheikh Abdou Khadir Jeylaani taxawee Baxdaad Cheikh Amadou Tidiane taxawee ko Faas moom la Serigne Touba taxawee ci réew mi nga xamante ne ji mooy réewum Sénégal moo tax gis nga ëllëg yawmal xiyaam alquran nee na fala nasalanna alladina ursila ilayhim wala nasalanna al mursalin yàlla nee na danaa laaj ña ma yónnee woon ci ñoom ba pare laaj yonent yi nga xam ne ñoom laa yónnee woon kenn ku ci nekk yonent yi ndax indi nañ mission gi ni ma leen ko yeb waxee woon defe nañ ko ni yéen naka ngeen teeroo gan ñooñu naka ngeen leen tatagale ndax gëm ngeen leen wala déet ëllëg yawmal xiyaam kenn ku ci nekk yàlla dina la laaj Sëñ Tuubaa nee benn baat la ma yàlla di laaj ma tontu ko yetti tontu wax jeex saa digg ak saa borom suñu borom dinaa ma Ahmadu ana ñaa la boolee loon man na ko wax naa ñu dégg jëf naa ñu gis bind naa ba fa daal ne yàlla damaa woote loo woote naa ñi ma wuy si wàcc nañ maa ci des yàlla damaa woote loo woote naa ñi ma wuy si wut wàcc naa ñoo ca des daa di wax nag ne amarani rabbi bi an usarriha bi annani malaadun wa ximan wa mafzaun fa man arada al xayra fii kilta yi daarini fal yarus bii yàlla ma digal ne ma leeralal jaam ni leen yaay làquwaay bi yaay wéeruwaay bi yaay muccuwaay bi ku bëgg njëriñul adduna ak alaxira na ñëw jox la boppam Sëñ Tuubaa daal di taxaw nag position bii jël ay engagement am taxawaay boo xamante ne ji nag noonu waa sowu jant lépp luñ am ci yàlla Cheikh Ahmadou Bamba waaye buñ dëddoo woon ginnaaw Sëñ Tuubaa yàlla dëddunu ndax sëñ Bay Jaxate dane ku àndul ak moom dara la dul moom yàlla buggul moom ku dëddu Bamba kon naka lañ fi mën a bàyyi Sëñ Tuubaa di jëm gëm keneen gis nga bu yàlla nam man boole noo keneen waaw bu fekkee ka ngay tegtaloo bokku leenu langage alxuraan ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi nit ñu ne kama leen di yebal ñoo bokk langage suñuy wax Sëñ Tuubaa de wolof nga bokk fi dem gëm keneen waaw yow ndax mën ngaa dégg kooka langage ba mu nekk ndax ñëpp mën nañoo maase jàng am na ñooñ bu ne jàng ba dañoo comprendre la ne jàng faatu am na ñooñ seen bopp tëju na dara mënatu ko tijji waa kii la yàlla booleel nga xam ne kan man huwa Cheikh Ahmadou Bamba bu noonu taarifal di jàngale Sëñ Tuubaa kan mooy Sëñ Tuubaa lu ku ñuy xam waaye ci misaal ci parcours am ak histoire am ak ni nga xam ne ni la Cheikh Mouhamadoul Bachir bind Cheikh Mouhamadoul Lamine bind mag ñi bind ci mun lay jàngal Sëñ Tuubaa histoire bu ni leere mës sa am Cheikh Mouhamadoul Lamine Diop ne Sëñ Tuubaa de mooy koo xamante ne ji walida fii qasri abihi fii Mbakke Bawal bi jaari bi tariqi safinatil barri an fii ci Mbakke Bawal ci kër baayam fi la feeñe jamono ci boori fii nga xam ne fi la raay bi jaar atum 1270 la feeñ jamono qad wulida al qadimu man qad saraa sariatal muxtaari ama saraa fi la feeñe dal jàng suriwut ay waajuram wa kaana ani acheikh ba'da wiladatihi fi xijri walidihi xatta balaga awaani taallum suriwut ay waajuram ba mu war a mat dal jàng falama balaga cheikh sinu taallum sallamuhu walidi li qaalihi Mouhamadou Bousso ba mu waree dal jàng nijaayam la ko sëñ bi jox muy Mouhamadou Bousso
nijaayam Mouhamadou Bousso moomu jàngal ko aslëf jébbalaat ko nijaayam encore moom muy Samba Tukulóor Ka. Samba Tukulóor Ka fa la sëñ Tuubaa di jànge ba toll ci la tëji den na Samba Tukulóor Ka faatu. sëñ Tuubaa Cheikh Mamadou Lamine Diop nee na axbarani baadu siqaat anna sayqina al mutarjamalu axbarahu anna lawxahu balaga la tëji den na waqta wafaati muallimil maskura. keroog bi Samba Tukulóor Ka di faatu Cheikh Mamadou Lamine ne am na ko ma doy ko ma nettale ne sëñ bee ko wax ne ko alluwa mi ngi toll la tëji den na sëñ bi dellu ci waajuram wajtahada li nafsi xata xafisa wa jawwada min al musaxixina id daaka kullu dalik bi qurbi walidi la yaxibu anhu ila qalila ci peggu waajuram la nag def ci yitteem ak njàmbaram ak léppam ba mokkal du faddu waajuram lu may diggante bu néew ba mokkal gu wér nag alquranul karim moom sëñ Tuubaa jàng ci réew mi ba lépp loo xamante ne ji nit ku baax da koy xam Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu xam loolu kon sëñ Tuubaa ci réew mi la defee parcours am jàng-njàng mu rafet feeñ jamono noo xam way juram xam léppam moom Cheikhul Khadim ba noppi nag muy kenn ci nun maanaam mbokk koo xam ne ci sawaa diin yi la muy suudaan yi nit ñu ñuul yi léegi nga xool liggéey boobu nga xamante ne ji moom la yàlla liggéey muy ngir ñu xam ne sëñ Tuubaa mii kat ci ñun la bokk wala xat ba'athnaa fii kulli ummatin rasula xeet wu ne yàlla ne yónni naa ca ndaw nun xeet ñii sawu jant gii sëñ Tuubaa la nu yàlla booleel tenn ko fee bañ a bàyyi di jàpp leneen wala ñuy xool leneen te moo ne Serigne Touba de bu dee diine képp la ñuy wër dong nu ñor kenn du ko won ginnaaw di seet leneen feneen Serigne Touba bi mu dikkee ci réew mi lu mu def bi mu dikkee fekk na fa ay sas yu bari yu dagg dooñ ko sas ya tàmbale nan mbay ma waaye wenn sas aggu ci laata muy tàmbale sasu boppam sas fu mu fi fekk ñu dooñ ko ci toolub lislaam bii Serigne Touba bay na ko ba mat réew mi bañkat yi fi nekkoon ñii di bañ ngir diine ñii di bañ ngir ngor ngir bëgguñu ku leen moom tubaab bi rey ñii tëj ñii génn ñii sëñ Moussa Ka ne te xam ne tey budul woon ak farañse mbir ma amoon dana amaat ci jaasi waaye farañse not na góoru Sénégal ñii ñu fetal ñii ñu fab yëpp seenu gaal ñii joxe seeni ngànnaay ne ndax ñu yaatu ñii génn gàddaay far dem ba faatu sëñ Tuubaa ñëw taxaw lan naa loon mooy lan bëgg réew mi am xurriya liberté kenn ku nekk moom sa bopp sëñ Tuubaa taxaw di xeex di kenn koo xam ne amul ngànnaay lu may xalima ak daa garibun la daa jundi la ngay daa wa silaahuhu midaadun wa aqlaamun tura yusra bi sukri ndeyam am na ngànnaay mooy xalima ak daa di xeex ak ñoom ba jotaat liberté indi ko ci réew mi kenn ku nekk moom sa bopp kon la Lat Joor doon xeex Makki du ko xeex Almaami Alburi Samba Jilaaw Cheikh Omar Foutiyou Tall ñëpp temte leen sëñ Touba sas wan leen daggal dooñoloon daggal leen ko munuñu koo bay sëñ Touba ko bay fekk leen fan tëdd jox leen ko wëlbatiku daal ci kaw gaa yi nga xamante ne ji dañoo bindan ay téere sëñ Touba dafay fekk ay téere nit ñi jàngatuñ seen diine di fooyee diine ji téere ya gudd ba nit ñi amatuñ courage su jàng ko ngir guddaayu téere ya te buñ ko jàng duñ xam seen diine sëñ Tuubaa xam ne li aw sas la woo xam ne daggan nañ ko dooñ ko te mënuñu koo bay ba mu àgg sëñ Tuubaa dikk bayal leen sas la mooy lan seen téere yi la jël wayaat ko wajadtuhu xat sannafal axbaaru fiha dafatira laha asraaru ka sayxina al mujaddidi al ghazali wabni ata illahi zil maali wa sayxina al kunti zil anwaari qutbil wara qawsi raxal muxtaari wa sayxina al mufassir al qur'ani محمد المنصوب للديماني وغيرهم من المسائق العظام جمعنا الله بهم يوم القيام لكنما كتبهم للطول زيد فيها جل هذا الجيل فاخترت ذا استعانة بالوالي النظم الذي نشره اليدعي فجئت فيه بعلوم قد حوى شفاء من أسقم قلبه الكرى نظما يروم حال كل مبتدي وحال منتهي إذا لم يحسدي ويا تيري بام أج فك لين فنك جوخ لين كو ñu ko jërëjëf mu dik mom Cheikhul Khadim la Cheikh Abdou Khadir Jeylaani daggoon Abul Hasan Az-Zazili lam daggoon ndax yonent bi alayhi salaatu salaam nee na ku faatu ku ne bàyyi nga fi mébét seen sas ya nga xam ne kenn ku ci nekk daggoon nga ko te matul Sëriñ Tuubaa kenn ku ci nekk mu bàyyal la saw sas ba mu mat fa nga nekk mu fekk la fa jox la liggéey ba nga ne ko jërëjëf radi ani sibtuhu Tijaani radi ani sibtuhu Jeylaani radi ani sibtuhu Abul Hasan ñoom ñëpp gërëm ko mboolem sas yi nga xam ne dooñoon nañ ko te wenn sas aggu ji Sëriñ Tuubaa bay ko ba sas yëpp mat mu soog a dem ab goppam nag tàmbali sasu boppam Cheikh Abdullah ne ba mu sañcee Tuubaa la wax ne maytuma kenn mu dem woowee lenn lu dul jaam yàlla biy liggéey rasulullahi washhad bi kawni al aama abdallahi qadima abdillahi yaa ilahi tàmbali di liggéeyal yàlla di liggéeyal alayhi salaatu wasalaam
jël ab toolam jël ab goppam ruur ko ci toolu yàlla jël léppam nag joyal ko ci yàlla fa qumtu majjuban ilayka bika alayka faraditu anka thumma ilayka laa ila siwaaka qad sirtu lamma lam ajid sharwaaka nga xam ne léppam mu delloo ko ci yàlla te xëy ci yàlla du gontu ci yàlla ba mu ne dan na boroomam yàlla ku mas ne bëri wut si ko dana la testé wala nabluwannakum حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين ولنبلونكم yàlla moom saa yu boo kuucee ne ko saab xarit nga wala saab soppe nga wala daa laa bëgg wala daa laa bëgg a jëfal wala damaa bëgg bokk say xëj na mu jëkk def mooy sànni lay nattu te yàlla kat xarit ba lay musibaal ngir dara jàll ko mbaate mooy ku muy baal la yàlla jox xarit ba ci maqaama te mënu koo jëf nattu lañ koy xammaa ay bala laa wóolu ba jox la mbir ya nga muñ nattoom ba aw ca tànki mbër ya loolu la sëñ Moussa ko wax loo ko wax rek ay nattu la lay tegal moom suñ borom du xool ba xam yow nan ngay def ak li nga bëgg ndax jaral na laam déet sëñ Tuubaa ne bërit ne yàlla yow laa bëgg sama lépp ci yàlla la ma juuban ilayk bika alayka faraditu anka summa ilayka laa ila siwaaka xat surtu lamma lam ajid sharwaaka yow rek laa bëgg yow yàlla bëgguma leneen xooluma leneen lijjantuma leneen lu dul yàlla suñ borom mi nattu ko gis nga sëñ Tuubaa bëri jëm ci yàlla daa am lu ko yàlla sànni loo xam ne néewaa na koo xam ne nii laboo ci benn bi muy ñeenti élément yoo xam ne bari na ñooy dégg ci gaay yàlla yi ñuy yàqule kenn ci ñoom leen yàqal muy seytaane ak bakkan ak bànneex ak adduna moom la sëñ Moussa Kanaan seytaane ak bakkan bànneex ak duniyaa ku leen fetal daaneel nga noon yu bon yaa bamba jihaar ak ñoom jihaadu nafsi booba sëriñ saa ngi ko naa fil xabsi sëñ Tuubaa ne ba ma ne bëri jëm ci yàlla adduna la yàlla jëkk jël ne ma ko wur du xool ba xam man damaa doon ko amul dara bëgg yàlla wala bëgg dara ci yàlla tax ma ne ko liyam déet nee na suñ borom jël adduna ak la ci biiram ne ma ko wur aqbalati dunya ilayya qablu wa bi'tuha fa zala anil kablu sëñ Tuubaa ne yàlla jël adduna ak la am na ma ko wur sëñ Tuubaa ne ma dëddu adduna dëgg mal saa borom ne yàlla daray adduna bëgguma ko la ma tax a jóg mooy yàlla saa borom sëñ Tuubaa ne yàlla ba mu xoolee ba xam ne adduna awma ci soxla nee mu ne naa ko nattoo xañ ko adduna nee na ma xañ ma adduna dëngañ woon ma ginnaaw wa ba'daha anni adbarat walam amil laha li kaw niya daa zulum adduna woon ma ginnaaw gis nga sëñ Tuubaa jamono ji ko adduna woon a ginnaaw dem na ba day bëgg ab téere du am lu mu jënd téere bi mbubam lay joxe ngir mën a jot ci téere bi dana toll jamono joo xam ne am na naar boo xam ne Chérif Assane la tudd jamono ji sëñ Tuubaa nekk paataar sëñ Tuubaa amel na ko téere boo xam ne ñetti dërëm la ko Chérif Assane jaaye naar bi may sëñ Tuubaa ab at mi jot naar bi ñëw di fayee ko bor bi sëñ bi amul lu mu ko fayee sëñ Tuubaa toog bindab kaamil ba mu àgg woo rakkam borom Daaru Mooti ak taalibeem ba Cheikh Massamba Diop Cham ñu àndandoo yor kaamil bi wër Kajoor ak Bawol ngir jaay kaamil bi man koo fayee naar bi di Chérif Assane kenn jëndut kaamil bi booleeg di leen reetaan Chérif Assane mujj bind way di léebu sëñ Tuubaa naa ko isa xadasatka nafsuka annaka xaadirun ala aydi rijali fa kasibi ahmadu bu la sa bakkan naxee gëmloo la ne la ci loxoy nit ñi yaa ko moom jàjjal sa bakkan xamal ko ne ko lu mu foog amut kon nga mën a fay bor bi moom moo ñëkkat borom Daaru Muxti gis mbind mo aalu ne ko maa yelwaan fay bor bi cerno yelwaan fay bor ba mu ñëwee sëñ Tuubaa tontu ko ne ko isa xadasatka nafsuka annaka xaadirun ala aydi rijali fa saddiqi saa yi ma sama bakkan gëmloo man ahmadu ne ma la ci loxoy nit ñi maa ko moom ma ne ko wax nga dëgg bis dina ñëw looy baax leeti ahmadu la ko yët adduna woon ko ginnaaw sëñ Tuubaa ne ma dëgg ma saa borom rek ne ba dëgg ma ne saa borom ne ba yàgg nag adduna mënatuma muñ ma mee boog la mu am riir wut si ma ne ba mu ñëw fekk na mën a ñàkk ci yàlla ba say takk ci yàlla jeex ci yàlla ba mën a tucc ci man dara wa baax dafa li aqbalat wa inni aqbaltu lillahi wa abqa man nii adduna xam ne mënatul dara ci moom sëñ bi ne suñ borom këf bakkan ne ma kuur di xool damay def ak bakkan ginnaaw te na adduna sëñ Tuubaa ne na mën a gees xam ne bakkan kat fa nafsu bil juu'i tawili tusjanu wa ma laha qaydun ci waw yolanu bakkan kenn amul kenn kasoom kenn mënu koo fitna wala nga dumaale ko nen lu dul xiif bu yàgg
kenn xamul geneen kaso gu dul moom ne ma jàpp sama bakkan di ko xiifal ba mujj mu bootu sama ginnaaw lu ma bëgg la bañ lu ma bëgg la bëgg lu ma bañ lay bañ amatut ak bëgg bakkan bi duutuma digal waaye maa koy digal maa ko moom maa koy wala fu ma neex bakkan ne duut sëñ Tuubaa ne mallaktu nafsiya bakkan bi moom naa ko suñ borom këf bànneex na kuur di xool nu sëñ bi def ak bànneex sëñ Tuubaa ne ma jàkkaarloog saa borom ñu ko yaa rabbana yaa xaaliqal anaami amit hawaaya xallilan manaami yow yàlla yow mi nga xam ne yaa bind lépp lu man di doon maa ngi lay ñaan lii nga xam ne moom la ñuy wax bànneex ne ko fa seet ren di bu Ahmadu Bamba yëgati bànneex te nga néewal saay nelaw suñ borom ne ma bànneex daa mënta ñàkk maa ko bindaale doomu aadama nee na ma ne ko kon maa ngi lay ñaan chaque bëgg na ci yàlla chaque bañ na ci yàlla saa bànneex na ci sa bànneex loo bëgg naa ko bëgg loo bañ ma bañ daal di koy wax ne ko yow suñ borom xubbiya fillahi wa bughdi fihi lii aw sala ma kuntu astafihi yaa jaa'ilan hawaya fi hawa ko suñ borom defal ko mu not bànneex ne wan qaada lil hawa bakkan topp ci ginnaawam bànneex topp ci ginnaawam ku des saytaane xam nga ne saytaane balaa jóg ñetti noonu yi la ñuy daanu bari waa da koo dégg ñu naan saytaane ko man saytaane songu ko benn élément la ko yebal muy adduna am ñoo xam ne bànneex am na ñoo xam ne bakkan am na ñu seen adduna yëpp mooy bëgg adduna mooy seen problème mu adduna ñii mooy lan seen bakkan da leen a moom ñu topp seen bakkan ñenn ñi bëgg bànneex seytaane nag bi seen Tuubaa tëree adduna tër bakkan tër bànneex seytaane ñokket sëñ bi ne jeewal leen jëkk dajee bu may joxor bi naa gaay mi ku ngeen dégg ne song naa ko ci adduna damaa yeble ci yow waaye Ahmadu mais kenn doy ma ci maa koy songal saa bopp sëñ bi ne na riit dellu ginnaaw ne xar muy dañ ma taxaw di ko nekk mu ñëw ma teg saab yeel ne mu ne tuyu detteelu dellu ginnaaw jóg nit det sëñ Tuubaa ne ma jël sama tànk ne ko nii ci doxam ne iblis yuuxu ba fa baat bayam ne ma Ahmadu yéel ma mas a dugg ci àdduna yaa gën a sewle yaa gën a diisle rikk waaye teggal sa tànk ñu tàggoo fii ba faw ay yasaminillahu inda jeewali iblisa isnadaytuhu bi yaa wali naajeytuhu bi yaa nasiru yaa wali kafaytani iblisa inda jeewali sëñ Tuubaa nee ma tegg ko sa tànk mooy dawee ne golo di dawee di yuuxoo ne golo yuuxoo ba allahinu yaa ishan ke xirdi li xëyri zaati baakiyan bi tardi farallahinu ko xiraare xirdi li xëyri zaati baakiyan bi tardi sëñ Tuubaa ne baa ko tegge say tànk day jabbutu di xultu di ñaxtu jëm ci keneen ku dut man iblisa farrasakiya ila siwaaya baakiya musaara xattinaakiya kulla jawan wa xarari kon sëñ Tuubaa te bakkan te bànneex te seytaane te adduna kon ñeenti noonu yëpp sëñ Tuubaa tëral leen na dal na borom bi tabaraka wa taala xam nga sëñ Tuubaa ba mu ne bëra jëm ci borom tabaraka wa taala lu bari yàlla gaaral na ko xam nga ne fii ci daarul xuddus alayhi salaatu wasalaam fi la ko fekk indil ko maqaamam xutbu zaman te boobu sëñ bi ñeent fukki atam manqué na ñetti weer yonente bi sax wax na ko ne ko maqaama mi góor yàlla du ko am te amoo ñeent fukki at te yow si ñeent fukki at manqué na ñetti weer waaye des na la tëbal ñetti weer yi ndax lan ngir cofeel gi nga am ci noonu nga xam ne umpe wun ñëpp a ko xam waaye sëñ Tuubaa boobu am na lu mu tëg bët muy bokk ci waa ahlu badrin xam nga sëñ bi ku kawe yitti la fa ali himmatuka fi umuri dunya wa uxra taxta bil ujur sëñ bi daa wax ne booy wut yàlla ni yitte ja kawe nekk si bët rëy bu dee adduna tam noonu fi mu ne boo xoolee bu gaawoon a doylu day yem ci maqaama moomu bari waa ne ñoo xam ne bu ne bërët jëm ci yàlla day maqaama mu leen yàlla sànni rek ñu doyloo ko feram ko laayu si waaye nag ki xam yàlla sëñ Bay Jaxate dane yàlla di géeju njariñ ngoo xam ne kenn du ko as duykat yi duy nañu bay feesal te kenn nasu ko doxkat yi jóg nañu ñee ngay waaxu ñee jamu xel ñee gaawe niw saana ko sox waaye kenn jotu ko ñi lee nga xam tuuti ñii xam jopp ñii bañ a xam ñii ëpp faf ñëpp xam-xam waaye kenn xamu ko ñi lee ngi daj tuuti ñii daj jopp ñii bañ a daj ñii daj ba daj lu rawum xel waaye kenn daju ko ñi lee ngi jam tuuti ñii jam jopp ñii bañ a jam ñii jam ba jam rabu ñay ciy waaye kenn jamu ko sëñ Tuubaa xam ne la sëñ Bay Jaxate waxoon ne lu am fu muy tàmbalee lu fa muy kay yem la xel mën a jot lu appwul tàmbaleegul mel na xel jotu ko sëñ Tuubaa xam na yàlla lim yor du jeex du xidamin maa in lahu bidaaya wa zu baqa maa in lahu nihaaya ginnaaw yàlla tàmbalewu fi amul fu mu yem bu lépp jeexee moo fi des du am fu mu yem maa indalla wa maa indallahi baaxin te lii fi yàlla day des sëñ Tuubaa diir bët ci alayhi salaatu wasalaam ñii mu àndal toqu moom ci ak dundam ak faatoom laa bëgg leen képp la mooy bokk ci ñii lay dar muy wa ahlu badrin loolee nag
bi ko Sëñ Tuubaa bëggee lu nekk gaar na ko ci diggante bi, ci lu neex ci lu naqari bànneex mbégte, maqaama mu ne gaar na Sëñ Tuubaa, waaye maqaama mu ñëw rek Sëñ Tuubaa dina ko tegg wala mu takkal ko kenn ba noppi waaxu jëm fa mu jëm. xam nga fi ne boo xoolee ab saxaaba maqaama mu rëy rëy la am jot seenu ngont, kon saxaaba yi seen daraja rëy na. ñoom saxaaba yi nga xamante ne ji alquran tagg na leen lu nekk, lil fuqaraa il muhajirina, foo leen gis saxaaba yi lay wax wal ansaar, foo leen gis saxaaba yi lay wax, muy muhajirina yi nga xam ne ñoo gàddaay ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ak ansaar yi nga xam ne ñoo leen dalal dëkkoo leen ci madinatul munawwara. seen daraja ju rëy jooju Sëñ Tuubaa bi mu ne bërit digganteem ak yonent bi gàddaay gi rek ak Sëñ Tuubaa junni at ak ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukk la 1270. Sëñ Tuubaa ba mu ne bërit saxaaba bii nekk ci biir kër rasulullah yi di Anas ibnu Malik nga xam ne yaayam a ko indi muy ndaw toll ci fukki at, mu jox ko yonent bi ne ko haza Anas gulaamun yaxdimu ko, ngóor su lay liggéey la ngi nii. Anas la tudd, Anas a jëkk nekk xaadimu rasul, te Anas moomu Ibnu Shihab nee na liggéeyal na yonent bi sallallahu alayhi wasallam fukki at, ba muy ñëw ci yonent bi fukki at la am, bi yonent bi làqu kon am na 20 ans. Sëñ Tuubaa kookee la teg bët ne yow yàlla nekkee laa bëgg a mel, waj'al maqaami maqaamal murtada anasi fii xidmatin fa ka xasaanin adil arami. yow yàlla maa ngi lay ñaan nga yëkkati sama maqaama nga mel ne maqaamam Anas ci liggéeyal alayhi salaatu wasalaam. gaa yi ne ko kee daa jamonoon teg rasulullah yi di te da dib saxaaba, daraja ju rëy la am. Sëñ Tuubaa tàmbali di liggéey di liggéey di liggéey di liggéey ba yàgg mu ne lan barra anil quddus min kulli danas. laata muy wax loolu sax daa jëkk ne surtout qadimal Mustafa misla Anas. ñu doon wax munoo mel ne Anas, léegi kat maak Anas ñoo yem fa rasulullah yi, liggéey kat fa rasulullah yi boo xam ne la Anas man fa rasulullah yi laa fa man, lam fa xam ma xam ko fa, lam fa sañ ma sañ ko fa, lam fa amee am naa ko fa. wéy ba yàgg mu ne barra anil quddus min kulli danas wa inda xayrul xalqi jaawastu Anas. te xam nga ne woon defee dana woon lii xuttama zax-zaxa bii ani danas surtout qadimal Mustafa misla Anas. ba yàgg mu ne barra anil quddus min kulli danas wa inda xayrul xalqi jaawastu Anas. Anas maa yéen nga xam ne moo la doon sàkkoo mel ni moom, Sëñ Tuubaa ne bu dee fa rasulullah yi maa ko fa raw, tiim naa fa Anas. léegi mu jéggi Anas ma nga xam ne moo jamonoon teg rasulullah yi di ko liggéeyal fukki at. ba yàgg mu geesuwaat ñeneen ñaar ñoo xam ne ay taggkati yonent bi sallallahu alayhi wasallam la, mooy ku ñuy wax Kaab ibnu Malik ak Hassan ibnu Thabit. Kaab mi daa tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóg yëkkati mbubbam jox ko, suñu mbubbam jox ko. Hassan ibnu Thabit alayhi salaatu wasalaam moo xam ne inna ruuxal qudus la yu'ayyiduhu, sayyidina Jibril la koy dëgëral di ko dolli expérience buy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëñ Tuubaa di way yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko liggéeyal ba yàgg mu ne wa fii mad raditu anil baaqi wa an xayri xalqihi wa fii madxihi jaawaztu Kaaban wa Xassaana. gërëm loo naa yàlla wala gërëm naa yàlla, gërëm naa alayhi salaatu wasalaam. bu dee tagg rasulullah yi nag jéggi naa ci Kaab waaye jéggi naa ci Xassaan. nga xam ne ñii ñëpp Sëñ Tuubaa jéggi leen ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye jéggi leen ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. waaye xam nga ne taajal na ko fi ngëneel yu nekk ci àdduna. xutbu zamaan wax naa la ko léegi, bi mu demee ci géej gi sëñ Moussa Ka nee na yàlla jox na ko mawaahibul ladunniyaat ci juróomi atimaa yomba am. sëñ Moussa Ka nee na yàlla jox na ko làmmiñu arab. sëñ Moussa Ka nee na sëñ bi nee na yàlla jox na ko barkat alquran ak xeeti xam-xam yépp yàlla jox na ko zikru sakirin, jox na ko sukru sakirin. moom la sëñ Moussa Ka naan keroog la am nuuru lisaanul arabi faw xaña nampun ca nisaul arabi. keroog la boole zikru sakirina dellooti boole sukru sakirina. keroog la am barakatul qur'ani wal ilmu faf di xutbu fi diwaani. barakatul qur'ani wal ulumi wa qaada yumnaha ila taalimi. juróomi at ya ca la mel ni jant, surtout bi xaaka samsu doy nag cant. Bamba ko wax jant saful ak baada du ko teree patamtu bambay waada. juróomi at yooyu yàlla yëkkati ko jox ko ci maqaama yu ne, waaye fi mu ne li gën a doy war ki Sëñ Tuubaa mooy maqaama yi ko borom bi daan may ak ni mu ko daa mayee. sëñ Jaasa Siise bàyyi sëñ Mor Mbay Siise daa am bi Sëñ Tuubaa du tombal mag ñi ci njëriñam ba yàgg sëñ bi ne man de gis naa ñëpp, am naa ñëpp ba mu des Abi Hurayrata. sëñ Jaasa Siise ne tël na ko Mbàkke faral ñëpp ñëw na, nga xam ne moom mooy Abi Hurayratam Sëñ Tuubaa. gis naa ñëpp, am naa ñëpp ba mu des Abi Hurayra, mu ne tël na ko Mbàkke faral ñëpp ñëw na. mu am ni mu doon joxe góor yàlla yi daraja yi
sëñ Moussa Ka daana wax naan sëñ bay kooka maay Moussa ne yonent yàlla Moussa ba yàlla jëkke wax ak moom ne ko yaa Moussa Moussa dana dal fi suuf di xam man Moussa Ka keroog bi ma sëñ Tuubaa jëkkee ne waaw góore Moussa dama ne dal fi suuf di xam kon maay kooka sëñ bay kooka maay Moussa sëñ bay kooka sëñ Moussa Ka radiyallahu taala anhu Cheikh Abdou Karim Touré Dahiyatul Kalabi moo ko doonoon ndax xam nga ne Seydina Jibril bu daa ñëw ci sëñ Tuubaa meloo Abdou Karim Touré lay yor mu Cheikh Abdou Karim Touré jàmbaar jooju Cheikh Issa Diène sëñ Tuubaa xëy si ne sëñ Tuubaa ne ko Issa mu ne ko Mbàkke mu ne ko jataayub tey yàlla may na ma ci ñeenti téeméeri may ak ñeent fukk ak ñeent ci benn jataay ku jëkk mësu koo am ku mujj mësu koo am Ahmadu képp ko mas a am saalixoona yépp ko xemmeem Cheikh Issa Diène ne ma yéem ko ne ko Mbàkke loolu yéeme na nee na mu ne ma fabal ma mayaat la nee ma tàmbali di yéemu nee na mu ne ma bindal ma Issa Diène nee na ma ne ko ayin ma bind Issa Diène mu ne ma adatal ma ne ko ayin juróom-ñaar fukk la yaa fukk la seen soo ñetti téeméer yaa fukk jéem ñett noonu la juróom fukk mu ne ma booleel dina ma ne ko ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent mu ne ko Issa Diène ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent may ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent fabal nu mayaat la sëñ Mor Seck Rijaal xam nga ne Mor Seck Mor jëbb la tuddoon sëñ Tuubaa yëglu ci njaareem ñetti yoon yoo xam ne mooy wuy sëñ Tuubaa woo ko mu ñëw ne ko Seydina Jibril la fi indi woon garaatub di jàllu lay léegi sëñ borom ne ma sañoo koo takkal sa doom ma doon xool ko ëpp pësteef ci fere yi ma jox ko gannaaw yaa fi ne yow la ko yàlla yéene fabal ma wala garaatub Rijaal Seck sëñ Rijaal Seck mu jox sëñ Rijaal Seck maqaama moomu sëñ Daam Abdourahman Lo mu jox ko alquran sëñ Daaru Asan Njaay mu jël garaatub dëddu àdduna jox ko garaatub tab mu geesu sëñ Masamba Mbàkke rakam takkal ko garaatub yitte ju kawe mu geesu Cheikh Ibra Fall takkal ko garaatub sariya ak xaqiqa mu geesu Cheikh Ibrahima Faati rakam takkal ko garaatub toroxlu mu geesu Cheikh Ahmadou Gueye ju mooy jox ko garaatub Seydina Moussa mu geesu sëñ Balla Coro rakam jox ko garaatub mbaa yàlla ci loola neex ngay tabbi àjjana mu geesu maam Cheikh Anta Gaawaan jox ko kon Serigne Touba dara mosu koo ñor lu ay atbaam muy ay toppam ay asxaabam muy ay àndandoom jox leen ko dëkk bal boromam waaye la mu bëgg nag mujj na ko am ndax mujj na bind ne shahida lil baaqi bi anni waxidu min ahli badrin ma naxaani jaaxidu yàlla ci boppam seede na ne man Ahmadou Bamba kenn laa ci waa ahlu badrin yàlla boole ko ci ñooñe nag mu nekk kenn koo xam ne suñu borom daa yëkkati ngëneel lépp jox ko la ko neexay la neex yàlla di la ko neex situ lazi saa al ilahu wal ilah yashaau ma situ bila durrin wala suñu borom yëkkati mbooleem mawaahib yi mbooleem xeet may jox sëñ Tuubaa mu ne xustul mawaahiba bi xëyri kasbi bal bil ilahu wal ilahu xasbi yàlla ne ko may yëpp gi si jëmm ji lay sax te alkiram gaa yi baax yi ku ma sa xel looloo la tax a teel a jóg mu ne hibaatu zil jalali wal ikram lii xalladan muraghibal kiram suñu borom jox ko loo xam ne mosu koo jox ku njëkk mosu koo jox ku mujj dootu ko jox kenn mu ne ilaya qaadallahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini suñ borom ne ko loo soxlaati maa ñot di jox la loo bëggati mu sori la maa la koy dàqal ida talabtu min ilahi jalaba wa in saraftu min ilahi salaba yàlla ne ko loo bëggati moo mat jox la du ma jëlati ci yow dara ndera dalaa neex mu ne yaquudu lii wala yaquudu min nii illa liman shi'tu bi iznin min nii suñ borom boyal ko ci mulki ak malakuut mu am ci accès mel ni gétt goo xam ne wenn yëkk la caa nekk di bëngeem yaa malikal mulki lii wasaata duuna jawan fil mulki wal malakuuti daxar yàlla yàlla ne ko jox naa la lépp a ngi noonu fi yow dara dootu fi jóg loo laajate boo daanee sa kàddu ma jox la ko ataytanil jamia duuna salabi walay taqudu suula waxta talabi yàlla ne ko yëkkati naa la teg la ci kaw gaa yu baaxe ku nuy tudd di ko naw yaa ko féete kaw rafaani rafiu fawqal kurama bil iftiqaari bil munaa lan tarima yàlla ne ko jiital naa la ci toolub rasulullahi bi ku fi ruuratab goppam yaay jëwriñam mu ne qaddamani llahu ala al quddaami bil muntaqal musabbirul aqdaam rasulullahi bëggal ko ne ko yow la ñu jiital mu ne bushirtu anna rasulallahi qaddamani wa anna umriya rabbi bin nabi qabila yàlla jël lépp jox ko moom Cheikhul Xadim mu nekk ki nga xamante ne ji nee na man araada an yaarifa nii bi tarkibil aqsiyati wal xikayaati fa huwa ajjahalu nnaasu bii fa innama ana abdun tawallaani rabbi fa kama la sharika la fala sabila li ahadin ila maarifati amri gayruhu taala wa min rasulihi alayhi salatu wasalaam kama bëgg a xam te jaarewu ko fenn lu ay téere kaw kaay doon kama gën a réere jaam bu yàlla méngoo ngi nii ber ko tëj buntu yi mën a jaar ba am ba xam lenn ci moom comme nam ko tëjee ci moom yàlla subhanahu wa taala
lees mën a xamee ci man mooy jaam yàlla buy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam sëñ Basiru ne ko ahda xarfatuhu li walidihi wa xasara allahu ilayhi xarafa wal muxtarifin yaamaluuna lahu ma yasaaw min maxaariba wa masajida wa aadaadin kullun li may suruhu tarib nee na Sëriñ Tuubaa jëmm joo xam ne ba mu ne bëreet mel ni métier la masaam ci àdduna jàng ak jàngale bàyyam la ko jox addiya yàlla dajal ko ca faye ko métier ak borom métier yi loom soxlaati ñu ñam ak koy defal moom Cheikhul. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.